ay ci let's go fii ci Diva Saliou Dekko 221 nag ñëw ànd ak moom xool ko. dafa bëgg àddina da nga bëgg àddina loolu. non man kay damaa ñëwoon pour xool si la rek. man de ay chaque sac laa bëgg a tànn. da nga may may benn pour da nga may may benn wala nu demee noonu. may kay ku bëgg a ñëw ma may la. sac bu ma yóbbu Maroc de laa bëgg. Maroc Diva loo bëgg a def Maroc foofu. buur bi da laa invité buur bi da laa invité. waaw kay man xam nga li may daw moo raw buur ba invité la. waaw gis nga sa kos bii day baax de ah. man pour man da nga may may sax. bis ni ki tay moom bis ni ki tay banaan la. lu may defati. yoonu Maroc bi xoolal maa ngay daanu sax yaa ngi dox di daanu engagé lekkatoo naanatoo lan la. yoonu Maroc bi maa ngi ni sama mbàjj bi yóbbu naa ko PDCA pour ñu fóot ko. waaw yoonu Maroc bi engagé dalal du léegi. engagé doo rate ko. est-ce que xam nga Maroc bi may wax. ban Maroc la xam mooy sant yi Mouhamed Niang jël ko tuddee la ko. benn Maroc te yow xam nga ni ndaw ñi dañoo xër ci Serigne Saliou. dëgg la Sénégal dem na ba kenn mënatu la wax Diva ku ne Diva ne Saliou ñu dàqante la ak Serigne Saliou. dëgg la waaw loolu war naa tax nga toog heure bii te suba la bés bi. déedéet du suba engagé. bés bi le 28 décembre la. le 28 décembre. waaw novembre la ñëw décembre weer bii di ñëw la xoolal sa bagage yi ni ko gàddoo ni engagé. lekkoo naanoo bañ ne Maroc di ba léegi. ah lekkal naan. Mouhamed Niang est-ce que xam na lu mu def. waaw. yow ku la xam la ci Serigne Saliou. mu jël bés bi tuddee la ko digg Maroc. dëgg la kon moo lay waral ni Serigne Saliou am na ndam ci nit ñu ñuul ñi am ndam ci nit ñu xonk yi. dëgg la ndax ku ne Maroc xam ni. Sall Mouhamed 5. Mouhamed 5 la. gën a la yuuxu. waaye nag dalal nga toog le 28 décembre. le 28 décembre waaw yóbbuwaatal bagage yi nga rangé ko. kon mooy diggante bi mën nañ cee dem xel ko ba ñëwaat. dañuy dem xel comme ba ñëw waaw. ah ñu doog a dem Maroc. waaw nga su loolu bu xëyee daw ñëw ne ma nañ dem. date bi le 28 décembre la. 28 décembre Sall Mouhamed 5 ca Maroc takku leen ba dëgër waa Maroc wala waa Maroc. kon nag dëkkandoo yi ñoo ko déggandoo wura ba dem na kan Mouhamed dem del taañ kon faak bàgg war mbaam. Mouhamed Niang nag doonatul ku ñu présenté ci réew mi ndax ku ne xam na liggéeyam ci biir Serigne Saliou ku ne xam na liggéeyam ci biir cantaaku nii kon nag jeex na mi ngi noonu bu leen fa kenn jiitu. heure bi xam ngeen ko. mise en place 19 heures lieu bi xam ngeen ko. waaw ca Maroc lañu war a dem. ngir màggal Serigne Saliou nag. dëgg la Diva. waaw jërëjëf Serigne Saliou ci yaaram bismillahi ma doore way gi ci barkeem. xaaral jëli mbaaj ma. jëlil mbaaj ma bala ngaa tardé. dafa indi mbaaj bi.